alaykum gay yi salam alaykum gay ñu bay dañ may bir naan ma waxal ci problème fa ay dara ak fay nara xam nga man bobu tay waxuma ci parce que xam nga ne man ku nekk ci TikTok bi rek wala nga nekk Instagram rek wala nga nekk Facebook YouTube platform bo ma nekk sa papa ngi ni tok bu ndamu di am man rek ma wara ndamu mais yeen ñi naan fa ay dara dafa iñan dafa soxor dafa bon da ngay ni dul fa ay dara ku bax la kenn gënu ko mom ngeen jëk xam un hypocrite dañi waxati deug hypocrite bi ngeen nekk man neexuma kan moy fay nara ma ko jëk invité man sama Instagram wax gaay pour ñu follow ko bamuy dogay 100k yalla ak mëna tax ma ko jël sama Instagram wax gaay duñ ko follow dimbaliko tubab la doon ko dimbali ñu follow ko grif juuf man na ko sédé bilu man na ko sédé gaay yi ma yagg ci bur xam na ma ndi keñal fay nara pour wutal ko ay abonné way yeen du ngeen bayyi saytani ak fed ak nafiq fa ay dara ku bax la yaangi deg fa ay dara ku bax la kan moy fay nara way jottu nday li way da ngeen bayyi seen jaxase yi bayyi seen yi ngeen nek ak saytani comprendre ngi yeen xulo 2 million 2 million lan mo ci yodu 10k ak ko 25k saram nday lolou way deggo li ma la wax fa ay dara nit ku bax la fa ay dara ku bax la iñadul soxorul bobatay fay nara gi nek fi di wax mom geddul mu tontu ko da wara noppalu bobatay ngay wër tele yi di netali nan way mo problème ak fa khala fay nara tontu wala nga dimbali sa bop nga noppi saram nday li way salam alaykum gay salam alaykum gay ñu bay dañ may bir naan ma waxal ci problème fa ay dara ak fay nara xam nga man bobu tay waxuma ci parce que xam nga ne man ku nekk ci TikTok bi rek wala nga nekk Instagram rek wala nga nekk Facebook YouTube platform bo ma nekk sa papa ngi ni tok bu ndamu di am man rek ma wara ndamu mais yeen ñi naan fa ay dara dafa iñan dafa soxor dafa bon da ngay ni dul fa ay dara ku bax la kenn gënu ko mom ngeen jëk xam un hypocrite dañi waxati deug hypocrite bi ngeen nekk man neexuma kan moy fay nara ma ko jëk invité man sama Instagram wax gaay yi pour ñu follow ko bamuy dogay 100k yalla ak mëna tax ma ko jël sama Instagram wax gaay yi duñ ko follow dimbaliko tubab la doon ko dimbali ñu follow ko grif juuf man na ko sédé bilu man na ko sédé gaay yi ma yagg ci bur xam na ma ndi keñal fay nara pour wutal ko ay abonné way yeen du ngeen bayyi saytani ak fed ak nafiq fa ay dara ku bax la yaangi deg fa ay dara ku bax la kan moy fay nara